بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بقي غنا وني سنت يالله سبحانه وتعالى جل تشاو ينتم عليه صلوات الله والسلام. ني دل سي واتي درس ما خنا باخو نجو كام في سامدي ونك ci téere bi di kitaabul luma bu cheikh abu ishaq at-tilmizani rahmatullahi alayhi. di faskene kon dafa ñu taxawoon moo nekkoon ci kitaabu saami di kitaabu salaat, tolloon ci baabu ruaf. ruaf na buñ ko waxee moom la ñuy wax mbori mooy deret ji sotti, bakkan buy sotti deret te amut ab gaañu ci biir, nga xam ne deret ji ci biir lay bay ko, waaye nekkul ne jeexital bakkan bi maanaam góom bu fa nekk wala gaañu ba tax deret ji sotti, waaye ci biit bopp bi lay bay ko di wàcc. deret jooju noonu moom la ñuy tuddee mbori. feebar la buy génne nag, waaye nag bu génnee dafa am àtte ci ay ci shariatul islamiya, waaye rawatina nag su fekk dafa la fekk ci biir julli. atte ci aju nag su fekkee ci biir julli la moom la mu àll bi da wax ni xam nga moom di ko tax a jóg mooy mbiri jaamu yàlla, rawatina lu mel ni julli. kon lépp loo xam ne mën na affect doomu aadama wala mën na gaar doomu aadama ci biir julli, ñoom dañ koy sóoraale ci woccu, ci dikk dem kama, ci génne ngelaw, ci génne deret, ci yeneen ak yeneen yi bokk dëgg yooyu yëpp fuqahaa yi dañ cee wax rahmatullah alayhim ajmaina. mu ne waalam anna ru'aaf yanqasimu ala qismayni, mais li nga xam ne mooy mbori dafa am ñaari xaaj. ahaduhuma an yakuna daiman la yanqati, bu njëkk mooy mbori moo xam ne dafa continuer dogut. wa thani an yakuna munqati'un, mu ñaareel bi mooy loo xam ne day dem ak ñëw, wala mu nekk loo xam ne yanqati day dem ak ñëw, xam ne nekkul loo xam ne dafa sax ak moom, waaye mën na dem ab diir mu ñëwaat ab diir mu demaat ab diir mu ñëwaat ab diir. mi ne fa amma qismul awwal, xaaj bu njëkk moom ci mbori, fal hukmu lahu an yusalli kayfa amkanahu. loolu moom borom day julli nu mu mën a jullee rek, donte day julli ud musuwaar wala sarbet, bu demee ba ëpp mu laaj mu am ab pot sax da ko ci sotti, wala nu mu mën a jullee rek subaa noonu lay jullee. lu waral loolu mooy julli day jaamu yàlla goo xam ne nii du wàcc kenn. feeg yaa ngi nekk jullit ànd ak sam xel ak condition yu la mën di gaar, situation yoo mën di dund, lu tax julli wàcc la. loolu moo tax su fekkee mbor mi dafa tëqoo yow moom, dafay mel ni ko am feebaru seben buy sottee ko rek, wala ko am feebaru génn ngelaw wala feebaru biir buy daw, am na fu muy toll, nu mu mën a mel du tee nga julleeg moom. comme jigéen ñi nga xam yàlla dogal na seen baaxu jigéen rek lewut, fu ñu toll ñi ngi sotti deret, ñoom itam noonu la ñuy jullee rek. mbori mi itam su fekkee day loo xam ne dogut, fu mu toll mi ngi sottee ko, borom nu mu mën a jullee rek lay jullee, ndax julli day jaamu yàlla goo xam ne lebaluñ ko kenn, te itam du wàcc kenn fekk yaa ngi ànd ak sam xel. loolu moo tax am na situation yoo toll moom dañuy wax noo mën a julli rek. moo tax mi ne an yusalliya kayfa ma amkana, nu mu ko mënee rek na ko defee noonu. kon loolu mooy lu aju ci xaaj bu njëkk bi ci xaaju mbori yi, muy mbori moo xam ne dogut day sotteeku rek. amma xaaju ñaareel bi, wa amma saani fala yaxlu imma an yakuna qabla an yadxula fi salaati aw baada an yadxula fiha. xaaju ñaareel moom benn ci ñaari lay nekk, day loo xam ne dafay dog, waaye daf ko gaar lu jiitu muy dugg ci julli gi, wala daf ko gaar gannaaw mu duggee ci julli gi ba nekk ci la ko mbori mi gaar. fa in kaana qabla an yadxula fiha axara hatta yanqatia damm ma lam yaxaf fawaata al waqti al muxtaar. su fekkee mbori mi daf ko gaar lu jiitu muy dugg ci julli ga, kon day yéexantal julli ga tuuti ba mbori ma dog wala mu wàññeeku mu doog a dem julli ji. waaye loolu nag suñ koy wax
day fekk ragalut faatuk waxtu muxtaar wa xam ngeen ne julli gu nekk romb ne ci gannaaw dafa am ñaari waxtu lu ñuy tuddee al muxtaar ak lu ñuy tuddee al daruri waxtu muxtaar mooy waxtu bi nga xam ne lañu tàmm ko ci julli moom itam moo am njëlbeen am digg am mujj daruri itam ko taale comme noonu su fekkee mborom mi daf la gaaru jiiti ngay dugg ci julli ga ñeene dañ bëgg nga xaar tuuti ba xam dina dog wala dog ci xaar googu nag soo ragalee ne mën na lay yóbbu ca mujj ak muxtaar wala mu génn la ca muxtaar ma lañ lay wax mooy kon lañu waxoon kële julli noo mën a jullee rek ngir dafa bokk ci li gën a am solo ci wàllu julli mooy jooxe ko ca njëlbeenal muxtaar ma wala jooxe ko ca waxtu muxtaar wa loolu muallif da wax fii nii mais ne wa in asaabahu nag ba'da duxuli fiiha falaa yaxlu imma an yakuna yasiran yuzhibu alfatlu aw kathiran laa yuzhibuhu alfatlu su fekkee mbori mi dafa ko gaar nag gannaaw mu suuba ci julli ga ba pare benn ci ñaar yi dong lay nekk muy lu néew loo xam ne mën na koy fomp ak musuwaar wala tisipe ba mu dëñ wala muy lu bari loo xam ne mën na su koy fomp ak musuwaar wala tisipe ba fa in kaana yasiran yuzhibuhu alfatlu fatlu wa tamada su fekkee lay lu néew loo xam ne mën na koy fomp ak musuwaar wala tisipe ba suba daf koy fomp mu daldi continue ci ak julleem waaye nag fa in kaana yasiran wa in kaana kathiran laa yusibu alfatlu insaraf su fekkee day lu bari loo xam ne nit ki mën koy fomp mu dëñ su boobaa kon day dog julli ga dem toppatoo ji loolu su fekkee ne waxtu yi dina ko permettre pour loolu nga xam ne mën na fee génn ci julli ga dem toppatoo ji loolu ba set dooga ñëw kabaraat julli te fekk muxtaar ma génnut su boobaa noonu lay def kon bu masala yii nii mooy yi nga xam ne la fi muallif rahimahullahu taala andi te ma aj ci wàllu mbori ñi tënk bu gaaw rek daf ne mbori ñaari xaaj la mbori moo xam ne borom dafa taqoog moom ak boo xam ne borom taqoowut ak moom su fekkee dafa taqoog moom kooku day julli nu mu mën a jullee rek su fekkee taqoowut ak moom benn mu gaar ko lu jiitu muy dugg ci julli ga wala gannaaw bu mu duggee ci julli ga su fekkee daf ko gaar lu jiitu muy dugg ci julli ga mën na dem toppatoo ji ko feeg ragalul ne loolu mën na koy mën na tax muy génn julli ga ci njëlbeenal muxtaar ma waaye bu ragalee dem toppatoo ji loolu mën na tax mu génn julli ga ca njëlbeenal muxtaar ma su boobaa dañ ko wax ko demal julli noo mën a jullee comme nañu waxoon kële rek su fekkee ne daf ko gaar gannaaw bu mu duggee ci julli ga ba pare moom benn day nekk muy deret ji tuuti yoo xam ne mën na koy fomp musuwaar wala tisbe mu dëñ subaa daf koy fomp mu dëñ su fekkee nag day deret ju bari joo xam ne fomp du ko génne day doog julli ga dem toppatoo ko pare doog a ñëw tàmbaliwaat ak julleem loolu nag suñ koy wax mooy su fekkee ne loolu du ko yóbbu mu génne ko ci waxtu wa am nañu ne su fekkee ne mbori ma dafa bëri bu mu génn ci julli gi itam du nekk doog julli ga waaye day dandu wala mu seet fu mu taxaw ba génne ko pare mu doog a konni ci julleem ndax loolu may nañ ko waaye loolu nag du ñëpp ñoo ko man dafa laaj nga jàng atte julli bu baax boole ko xereñ xaw a yeewu tuuti kooku moo mën a toppatoo lu mel noonu kon lii moo nekkoon dars bi tey ñu ngi taxaw foofu incha allah taala ba yeneen jëmmi jamaano di ñaan ci borom bi subhanahu wa taala def ñu ndéggatoo def ko ci yéen njuum tey ñu ngi koy jégalu borom dinañ ko jégalu ci sabab ñaan yàlla boole ñu ko allahumma salli ala muhammad wa sallim subhanaka la bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka wassalam